xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ca CTO mbir mu doy waar moo fi xew benn xale bu jigéen bu duggoon ngir am doom waaye daal fay jaare ñàkk ay cëram ba mënatul dox ba ma commencé waat ko. daraam bu doy waar moo xew ca CTO ginnaaw bi nga xamee ne soxna si duggoon na ngir am doom ba mu génnaatee dafa jaare paralysé maanaam mënatul dox mënatul wax mënulul boppam dara. laataa ñu ñëw ci loolu nan la demee ñu ngi naan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi. le 6 août 2025 lu doy waar moo daal di xew ci bis boo xam ni bisu dund la waroon doon waaye bisu bànneex la waroon a doon loolu daal di mujjee nekk ab tragédie ñeel soxna si di wuyu turu Mariama Diallo di ab d'origine guinéenne moom mii day ak dundam foofee la jaaree daal di basculer mu nekk ci ay jafe-jafe yu metti loolu. jamono ji nga xamee ni dafa duggoon ngir jox dund doomam maanaam ngir am doom ci accouchement bu mu doon amal ci hôpital général Idrissa Pouye ñu naan ko CTO nekk ci Grand Yoff ñu ko doon amal ab césarienne maanaam opération boo xam ni urgence la waroon a doon ci loolu yi day ci la jaaree nag daal di viré au daram ndax loolu yi ab anesthésie boo xam ni daan nañ ko koy defal moo daal di provoqué nag li nga xam ni ab paralysie générale la bu ko dal ci yaramam ba ay cëram mënatul dara loolu yi daal di koy xañ bépp faculté motrice. waaye ci loolu yi sax ñu daal jël ci moom doomam ji nga xam ni mi ngi woy turu Sahara ci premier instant yi nga xamee rek mbir mi daan nay xew ñu jël ko ci loxoy yaayam ci lu ëpp juróom-ñetti weer. ci loolu yi kon ñu wax ni ñu daal koy xañ li nga xam ne moo di affection maternelle waaye loolu yi daal nekk ab vide absence bu metti lool ci doomam ji nga xam ni moo di Sahara. depuis loolu yi nag Mariama nekk di xeex di bagante di dem hôpital Fann Dakar. ci foofee fa la ñu nekk di ko toppatoo ngir faj ko waaye këram ñu xam ne ni ngir mu yëg escalier yi rek loolu yi daanaka lu metti la lool dafay sonn ba dafay am sax ay jafe-jafe. ci preuve yooyee ki ko ciy jàppale di Mamadou Diallo borom këram moom mi nga xam ni nee nañ depuis boobu ba léegi bàyyi ko benn yoon mu daanu mi ngi koy jàppale waaye tamit mi ngi koy taxaw bu baax a baax jamono ji nga xamee ni Mariama dafa paralysé inconsciente waaye mënul wax mënul lekk ci lu dul sonde. ba tey ci loolu yi bi nga xamee ne Seneweb daan nañ koy contacter moom mii day di borom këram mi ngi wane amour boo xam ni am na ko ci Mariama waaye tamit di wane pare goo xam ne pare na ngir protéger ko waaye jàppale ko ci bépp séance boo xam ne mi ngi koy def mu ko ci teete di ko gunge di ànd ak moom. waaye ci loolu yi mu ni léegoo-léeg sax day toog ba ci yàgg mu mer dikkal ko. waaye bu demee ba xalaat anesthésie bi nga xam ne def nañ ko jabaram ak li ci xew yépp waaye day xalaat ni lépp bind nañ ko rek lu jiitu suñu juddu nee na sax loolu yi la xam ak épreuve yi nga xam ne daan nay am moo xam ne loolu yépp destin la loolu yi moo tax moom mii di Mamadou Diallo portéwul plainte benn yoon ngir ñi nga xam ni ñoo def lu nu mel. jamono ji nag ngir Mariama Diallo mën a doxaat amaat sens ngir nekkaat ki nga xam ne moom la doon noonu ñu ngi woote ngir ñu dimbali ko jàppale ko communauté sénégalaise bi nga xam ni communauté sénégalaise bi ak ñi nga xam ne ñoo di guinéen yi ñoo daal di mobiliser wu ngir financer ab évacuation wam ñu war ko yóbbu ca Inde loolu yi ñuy solliciter ndimbalu ñëpp ngir Sahara mën a dundaat ak yaayam ci jàmm ak dal ngir ñu jàppale Mariama jox ko xaalis ñu mën ko évacuer mu dem ca Inde ñu mën koo faj ba mu wér dellu soit ci réewum Sénégal ci jàmm. foofu la ñuy yëkkatee di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.